li mu firnde mooy Benno Bokk Yaakaar yaakaaram tas na suñu tataa Mimi borom xam-xam ju bëri ji ak tegal gu rafet gi waaye rek dafa natt yàlla dafa natt élection bu mu jublu rek moom day xalangu ba mu suuf lay def. salaamaaleykum sama gaay yi maa ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di wax gaay yi ngeen di abonné di partager. Ayons le courage de dire non quand c'est la préférence familiale qui passe avant le mérite. Madame Aminata Touré jaafa jàpp ne Macky Sall affaire u ñeddo ko bandum lay def te Macky Sall moom lay def ñeddo ko bandum bi Macky Sall di def la Aminata Touré du dóor di gis. Est-ce que yéen a ngi comprendre? Macky Sall nag gis nga mu des ci pouvoir bi jaral na ko xoolal lu mu ko jaral ci àdduna amul. Macky Sall pour mu continuer yor Sénégal di def lu ko neex doon président jaral na ko amul lu mu ko jaral ci àdduna. Sénégal nag dañuy ñëw fekk ay nit yuy xeex. Est-ce que comprendre nga ñu naan xeex bi jaru ko xam nga lu tax duñ laaj lu tax gaa yi xeex. Sénégal ñoom duñ laaj lu tax gaa yi xeex dañ naan xeex bi jaru ko te duñ laaj lu tax gaa yi xeex. Macky Sall rayante xeex gajante moo ko fiy jële. Macky Sall xeex rayante moo koy jële Sénégal waxi kese ak layam-layam yi jëlewu ko fi. ku weddi laajal Aminata Touré mii ñeddo ko bandum bi ngay door a gis nag ñeddo ko bandum baa ngi door a dal sa kaw. ñeddo ko bandum bi mu ngi door a dal sa kaw yaa ngi door a comprendre. Macky Sall na Sénégal yi jóg ci Macky Sall mii jële ko ci réew mi. billaay sonnagu leen gisagu leen tu sax nañ dem ba ci kanam ngeen xool nañ dem ba ci kanam baa dollo xamul nguur te Macky Sall baa dollo la.